ñun lan moo ñu dal mais lu wér te wóor mooy kuy caaxaane ba caaxaane loo xam ne waroo ko caaxaane ci ngay soog a dégg la olof ni woon deretu xaañ-xaañ du paase mbagg borom ci nga koy soog a dégg te caaxaan yooyu nag ñi ma ciy jiital mooy ñi ñuy tuddee youtubeur tiktoker influenceur ba sax ñu tudde ko seen bopp ngir ñoom ñoo présenté wu wane ni ñoom dañu taxaw pour xeexal seen réew d'abord tey Sénégal toll fii ñu toll nii nga xam ni ñett dafa taxaw suñu kanam donte bari na waaye moo ci gën a fees bi ci jiitu tey di doomi Sénégal yi nga xam ne ñi ngi dee ci géej de jour à jour bari trop te ñëpp gis ni ñi nga xam ni ñoom lañu dénk seen yoon nekku ci loolu lañu wan loolu lañ jëfee taluñu ko ña ngi ca leneen képp koo xam ni kilifa la ñu gis ni kenn ci ñoom jógul waxul deful et pourtant say njaboot lañu mu doon lu doy waar tey ci réew mi muy benn ñaareel bi di tey suñuy nawle suñuy mbokk ñi ñu bokk réew mi nekk ci kaso bi kenn ku ne ci ñun yaa ngi sa kër di fanaan ak sa soxna di yow di gis say njaboot say waajur di la gis ngay gis say waajur ñoom ñu nekk fa ñu nekk te ñu ëpp ci ñoom dañu leen a tooñ tëj leen ñun ñëpp moo war a nekk suñu yitte bu fekkee ay nit lañu te nite muy ñaar ñetteel bi président Ousmane SONKO nga xam ni tey ñun sénégalais yi koo ci toogal ci waxtaan ngeen di waxtaani réew mi moom moo lay njëkk a wan ni réew mi li fi ne te teguwul ci yoon bari na trop ci fànn boo jël sénégalais boo toogal la muy njëkk yittewoo mooy bëgg la wan ni la moom moo la gën a xam réew mi li fi ne ci la teguwul ci yoon ngir ñëpp ko xam loola ñu war ko fi jële pour jële ko fi dafa am fu muy jaar am ku ko jiital ñu xëy nag yàlla feeñal ci kenn muy président Ousmane SONKO loolu yàlla def na ko ki nga xam ne nag tey moo taxaw wan la ni carrément yow amoo droit tànnal sa bopp njiit amoo droit choisiral sa bopp kan moo lay jiite yéen influenceurs yooyu yéen porteur de voix yooyu yéen tiktokers yooyu yéen youtubeurs yooyu yéen ñi nga xam ne yéen a présenté wu ci seeni contenu yi ngeen présenté seen audience ñu wax ni ngeen xamal seen audience que yéen Sénégal daf leen ñor dëgg daf leen ñor bokk ngeen ci ñi njëkk a génn wax ni lamb ji dañ ko rek indi pour concentrer nit ñi ci ay fo ay caaxaan nga bëgg a créer ay contenu di promouvoir lamb bien sûr yaa ngi koy promouvoir moo xam da ngay def question réponse tey jii tey mi ngi war a doon ci wàllu conscientiser nit ñi sensibiliser nit ñi sénégalais yi ngir ñu xam fan lañu toll tey kon boo ko fa bàyyee dem di ko def ci làmb yaa ngi promouvoir làmb ji comme boo ko dee def sax ci VAR wala nga koy def sax ci comédie noo ko mën a defee ñun dañ ci xamee ni kon wax dëgg yàlla ci sa bopp rek nga nekkoon kon nax gi nga xam ne moom la ñuy wax ci ñi ñu dénk réew mi nga xam ne dañ ñuy nax nga xam ne lépp lu ñuy def ak lu ñuy wax ci ay naxe lañ ko aj seen bopp dong leen ñor kon yow it boobaa dañuy mën a xam ni sa bopp dong la ñor mais Ousmane Sonko kon soxla la woon projet Ousmane Sonko Pastef soxla la woon réew mi soxla la woon sénégalais yi ñoru la woon dëgg ñoru la woon sa bopp rek la ñoroon kon ci naxekat yi rek nga bokkoon lii nag ma jàpp ni lu ëpp a def la te ñun ñëpp dañ ci am part de responsabilité kon nag kum doon ci ñun moo xam 500 000 personnes ñi ngi lay déglu ci vidéo boo def ba ci 5 personnes li nga war a def mooy focus concentré wu ci avenir u Sénégal
nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla boole defal. li nga xam ne nag tey ci la sénégalais yépp war a concentré wu mu doon lu ñu war a xam mooy li olof naan tëggu ndënd ak sémmiñ tey ci lañ agsi tey muy le 17. le 17 bii ci la ñuy jaare Sénégal moom boppam moom teraangam moom mboolem li ko yàlla defal waroon koo mën a may lii muy dund tey ba tax ay doomi réewam di génn réewam ngir xaddi ak découragé du ko dund te mboolem réew ba ñuy dem la ëpp ci lañ fay jëfandikoo jóge ci réew mii ñu ko bàyyi àndanteeg li mu àndanteeg lépp ci ay caaxaan ak i naxaate ci càcc ci luubal ci tappale loolu lépp tey nga xam ne daf fi war a jóge yàlla xam na ni tey nga gëm ko nga bañ ko gëm nga xam ko nga bañ ko xam le 17 bi ci la ñuy jaare échec ko ba faw tëggu ndënd ak sémmiñ benn yoon rek lay doon du ñaar mukk la tax waruñu woon dund loolu lépp yàlla jox ñu ko ñañu ko xañ taxaw suñu kanam wan ni ñu carrément dañuy continuer di leen ko xañ dañuy continuer di leen moom dañuy continuer di moom seeni alal di ci def lu ñu neex par force lañ ko bëgg a defee nëbbuñu ko benn yoon nag dañ ñu ko wan ñu gis ko ñu wax ñu ko ñu dégg ko ñu nit ñu war a taxaw bañ loolu jàkkaarloog ñoom dëggal suñu bopp ci wan leen ni mënuñu nangu lu matul 1000 personnes bëgg a toog ci kaw bopp 18 millions de personnes depuis kañ ba léegi tax ñuy dund li ñuy dund ça suffit dafa doy arrête loolu lépp nag daje ci le 17 le 17 boobu ci la ñuy jaare système bi ak mboolem ñi ko ŋànk li ñu doon xeex ñoom di ko xeex ak ñun depuis at yi ñu jàll yépp te mooy bëgg a wan ni am nañu sañ-sañu xëy jàkkaarloog yéen def leen ay jaam te firnde bi mooy dootoo leen fi tànnale seen bopp njiit ñoo leen di tànnal ku ñu neex teg fi mu doxal suñuy mbir ñoom loolu lañ bëgg a confirmer le 17 ñun sénégalais yi nga xam ne ñun ñoo wax ni ñoo bëgg réew mi war a jàkkaarloog ñoom wax leen ni leen ça suffit arrête doy na dootuñu nangu benn yoon képp koo xamante ni nii dangaa taxaw suñu kanam teg ñu coono bii ñuy dund suñu àq ak suñu yelleef jël suñu alal di ko jox waa bitim réew xañ ñu ko ñun sénégalais yi di fooy institution yi justice di salfaañi réew mi ci nu mu la neexe kumba am ndey kumba amul ndey gi boo ko dee lim doo fi jóg kon vidéo bi yépp tey loolu lay doon day jeex te la koy gën a firndeel war a doon ñu wan leen ni ñoom duñu ay jaam ba ñu xëy moom suñu réew te dootuñu sañ a tànnal suñu bopp njiitu réew ñu war leen ko wan c'était le 17 kon le 17 ci la sénégalais yi di am ndam jàkkaarloog ñoom xamal leen ni ñiy bokk élection ñun ñoo koy tànn kiy jiite réew mi ñoo koy tànn mu jàll Sénégal am ndam ba faw wala ñoom ñu jàkkaarloog ñun le 17 xamal ni ñu ñiy bokk tey ci élection yi ngir laaj réew mi du yéen a koy tànn yéen sénégalais yi ki leen di jiite du yéen a koy tànn ñun ñoo koy tànn ñoom ñoo am ndam le 17 ñun ñu jaare fi nekk ay jaam ba faw jaam munta romb nekk ci sa réew te amatoo sañ-sañu tànn sa njiitu réew li lépp mi ngi daje ci le 17 li daje ci le 17 bi bari torop te képp kuy sénégalais mu war laa soxal ak foo bokk ak koo doon ak foo ne ci réew mi mu war laa yitteel ngir day contribuer ci suñu dund ñun non seulement suñu dund mais continuité lay doon ëllëg suñuy doom te daf ñuy topp ba ci suñuy sët comme nii rek tey ñu tooyee ci réew mi di nettali histoire Cheikh Anta Diop xëy gu mu xëyoon yàlla joxuñu ko muy sensu Sénégal système bi tey ñii fi nekk nii tey ñi leen fi samp ñoo fi nekkoon jàkkaarloog ñoom xañ ko sénégalais
comme tey ni ñu fi toogee woon di dégg kaaw Mamadou Dia mu nekkoon tamit koo xam ni dafa taxawoon ngir réewam yàlla jox ñu ko système bii tey fi nekk nii ñi ko fi nekkaloon ca booba nii lañ taxaw woon tamit xañ ñu Mamadou Dia danga koy dégg bés bu nekk nit ñi di teg toor ñi nga xam ni ñoo bokkoon ak jamono ñooña tey ñun nag ñu am keneen koo xam ni ci suñ jamono la ko yàlla indi muy président Ousmane Sonko kon ñun tamit ëllëg suñuy sët ak suñuy doom noonu la ñuy toogee ni waaye ñun suñ papa yi ak suñu maam yi nga xam ne ñoo bokkoon ak jamono Ousmane Sonko boobu ana lan moo leen tere woon yeewu xippi seeni bët xalaat ak seeni xel takku ba dëgër jàppale ko ngir ñu jóge ci lii nga xam ni tey moom moo tënkoon suñuy maam tënk suñuy baay ba tënk ñu ñun ba tax ñuy dund lii ñuy dund te ñoom ñoo ñu gën a pirle bu ñu essayé le 17 bii kon kenn ku ne si ñun am na ci part de responsabilité le 17 li ci daje bari na le 17 li ci daje bari trop kon ñun ñëpp ci war a jël taxawaay fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah.